dama ci profiter pour dem seeti le juge Maham Diallo di ko laaj permis de visite parce que ba ma fa njëkkee dem dañ ma ne tampon bi leerul ma ne bii nag damay ñëwal sama bopp mu tëju ci bureau sañu la génn sax ne ma madame le garde des Sceaux l'ancienne garde des Sceaux lii moo tax du ma la jox sa permis loolu nag dafa rafetul parce que moom maa doon quand même kilifaam ci wàllu justice quand même ma ñëwee dox sol sama daal ñëw ba sa bureau voilà xanaa voilà ñun teraanga la ñu xam Sénégal voilà ma toog même bu dee 2 minutes nga ne ma madame day lii ak lii tax mënuma laa jox permis mais mënu koo wekki ci droit moo tax mu préféré tëju ci bureau loolu mooy li may wax démocratie bi dafa dellu ginnaaw ñu war a taxawal démocratie bi taxawal suñu askan loolu nu indi ba ma fa toogee it xale yu bëri fekk nañ ma fa di jël ñu leen di jox ay permis voilà mais nañ libéré ces plus de 2500 jeunes yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi sama responsable